wajaala mu def yàlla kalimatal lazina baatab ñaaña kafaru weddi nañu yàlla as-sufla muy aji suufe de mu di luñ not yàlla dal di def nag xéefar yi seen kaddu dal di notu dara mënatu da yëkkati seen kaddu jëm ci kaw de xéefar ak lum rëy rëy ak lum foor foor amut kaddu goo xam ne kaddu gu yëkkatiku la de kaddu yàlla rek moo yëkkati ko ñoom seen kaddu li ko yëkkati mooy mi ngi ànd ak fetal ak ay ngànnaay ak technologie loolu rek la ñu am ngir yëkkatee ko seen kaddu waaye kaddu bi nga xam ne nag moom boo wéeteeg yow mu ngi wax ak yow boo nekkeeg mbooloo mu ngi wax ak yow kaddu boo xam ne moo la not yow ci sa bopp moom rek ngay dégg kaddu yàlla rek da mën a doon de mënta doon kaddu goo xam ne technologie bu bees bii rek moo ko fi indi de wa kalimatullahi baata bi yàlla bi nga xam ne mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wax leen hiya moom yaa mooy aji kawe de baatu yonent yàlla muhammad bi nga xam ne moom la indi nag te mooy laa ilaha illallah moom mooy gañe de loo mënti dégg ak lu mënti xew ak lu mënti am ak xeex bépp buñ mën a xeex diine dañuy xeex rek waaye seen xeex yëpp ni muy mujjee mooy lislaam mooy mujj faree kaw mooy not mooy am doole ndax loolu la ko yàlla attee kalimatul lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al ulya baatu yàlla moo mën a kawe moo mën a not te bés dana ñëw baat boobu dana not yëpp yuriduna an yutfi'u nuurallahi bi afwahihim wa yaaba allahu illaa an yutimma nuurahu wallahu mutimmu nuurihi ñaar yooyu yëpp am nañ bon leer ak yàlla dana mat nam war a matee te mat na ma ànd ak nag lépp loo xam ne noonu lislaam yi def nañ ko ngir xeexee ko lislaam ngir du lislaam bu mu am jëmuwaay bu mu nokki bu mu génn ba léegi ñi ngi xeex ñoom ñu ngi jël seen ngànnaay yuy mënti man di ko xeexee lislaam waaye di ko xeexee nag façon xeex boo xam ne dañoo def ci kaw diw ci kaw lem lañ ci diw ngay waaye boo mosee rek xam ne poson a nekk ci biir de ndax civilisation bi nga xam ne moom la ñuy xeexee lislaam mooy lépp loo xam ne dëppoo naa ak bakkani nit ci bànneex boo demee ci xale yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di soxlaloo musique ak fecc ak pecc mu gën a bees ak ku dàq musique ak ku dàq fecc boo demee xale yi Sénégal yi li ñu xam ci tur musiciens yi Sénégal addina bi xamoo nu ñu am lu jeex doon xaaj parce que seen itte la te neex na ci ñoom waaye te liñ koy def nag ñoom dañ ko tëral ngir xeexee ko l'islam boo demee seen tëral yooyu yu bees yi presse bii ngay gis yëpp li ci gën a bëri mooy damm xoli jullit ñi ci l'islam léeg-léeg yàlla baax na ñun presse boobu amuñ ko ñun presse bu ndaw ñun amaguñ sax waaye boo xamee presse dëgg ci àddina bi ak doxam ci àddina bi da nga xam ne presse ci diñ tàggat pour xeexee ko l'islam pour tàggat ko xeexee ko lépp loo xam ne ci lu kawee nit ñi la parce que presse àddina bi yëpp boo demee ay laïc lañ ay laïcité yi ñoo ko moom te laïcité moom dëpp leen dellu gannaaw rek lay wax nit dëppal dellu gannaaw rek doo dara su ko defee nag gannaaw loolu la ñi ngi xeex ak seen jullit ak seen mën-mën ak seen kattan yëpp waaye terewul jullit rek lañ ragal l'islam rek lañ ragal loo wax rek ñu ne l'islam politique l'islam nangam l'islam terrorisme loolu yëpp dañ koo ragal rek te ndax ñoom baat yooyu ñoom ñoo ko fent ñoo ko xam ngeen bu ngeen jàngee histoire da ngeen gis ne am na guerre boo xam ne guerre 100 ans la am diggante France ak Angleterre ak pays Europe yëpp xeex boo xam ne lu nekk nag ci biir xeex boobu fentu na ci biir xeex boobu ci la terroriste yi feeñee surtout après révolution française terrorisme ci la feeñee boo demee itam yi ñuy tuumaal l'islam yëpp ci jamono boobu la xew jamono guerre de 100 ans jamono révolution française ak li ko waral yooyu yëpp boo demee Europe la juddoo ñoo ko xam ci seen biir la juddoo su ko defee nag lépp luñ bëgg a saboter rek dañ koy fàttaliku seen taarix boobu ñëw rek teg leen ko ne loolu lay tekki waaye fekk du ñun du l'islam xamut loolu l'islam xamut tooñ l'islam xamut nootaange noot nit ci dooleem parce que seen diine moo leen ko sant la ikraha fi diini fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur loolu mooy l'islam képp koo xam ne nag dafay noot nit ñi nootee leen da nga leen a nootee rek ak ay tiital leen
boobaa nootee rek la boo koy nootee da ngay dee dem sax yooyu yëpp ay nooteel rek la yooyu amut li am yëpp mooy balligh ma unzila ilayka min rabbika loolu mooy lan ballighum anna allaha wahidun wa anna al jannata wa anna naara wa anna al imana yooyu rek dañuy jottali ñu dégg ko waaye nag bi ci des nag li ci yóbbu nit ak ka ci yóbbu nit ak loolu moom nekkul ci loxoom mu ngi ci loxo yàlla de moo tax jamono bi l'islam xam-xam la xam-xam bu yaatu la xam-xam bu dëgër la xam-xam boo xam ne mboolem soobu waaye xam-xam surtout lu aju ci doomu aadama li ñuy tuddee science humaine boo demee fii ci l'islam àgg ñoom xamuñ ko sax ba di ci àgg ndax l'islam d'abord lim njëkk a def mooy nit ki wala xat karramna bani aadama man yàlla maa teral doomu aadama gannaaw suñ téere loolu la wax ne yàlla moo teral doomu aadama bon lépp say dox mooy loo xam ne dafay feddali loolu rek ci biir doomu aadama yi ñu doxee ko te loolu mooy l'islam waaye nag comme que l'islam doole la te beneen doole ñëw na muy doole colonisateurs yi évidemment bëgg nañoo am xoli nit ñi de bëgg nañoo am nit ñi jàppale leen moo tax danañ tëral yoo xam ne lem rek moo nekk ci kaw waaye boo xasee bu lem gi jeexee ay naqar rek ngay gis ay métit de te mooy colonisateurs yi ak ni ñuy doxalee ci nit ñi de doxal nañ ay doxal yoo xam ne nit ñi jëriñoo nañ si ndax njëkk gouvernement njëkk ñu am ay administration am ay gouverneur am ay commandant am ay commissaire fawda bu rëy moo nekkoon ci Sénégal waaye bi ñëwee loolu yëpp rek nañ ko ba nga xam ne jeex na nit ñi am nañ jàmm loolu ngëneel la mbaax na ci ñoom la bàyyee ko waaye nag ngëneel la goo xam ne ñoom dañoo am xel léegi danañ préparé benn groupe boo xam ne luñ koy sant dem leen ca gannaaw Mérina ku ngeen gis mu génne Mérina rek dogal leen ko nangu leen li am dóor leen ko xupp leen tiital leen waaye bu ko defee ñu nekk ci àll bi rek bëri ba bugg a dee di xupp nit ñi rek di nangu seen alal ba nga xam ne nag dañuy jóg ñoom ne dañuy sori si nit ñi ca ñooña fekk ñoom ñoo leen fa monté woon su ko defee bu ñëwee rek affaire boobu jeex ñu insté